ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا bismillah guddik fukkeel ga ak benn ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon ak qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon bu salmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil asiim juróom-ñaar fukki yoon julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gu mu man juróom-ñaar fukki yoon dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te aaya ju ne dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla am at dana mel ni itam ku gëreel junniy jaam saraxe junniy diinaar reggal junni ñu xiif woddu junni ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul yàlla moo xam lu wow la wala lu tooy te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akub ràgg ak saddum jinne te dees na ko musal ci mettitu dee te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab incha allah. yàlla na sama borom defal nu dégg ak topp te nangul nu mboolem suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu rëcc rëcc yi barkeb Seexul Xadiim. ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا نكمدا.